mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mais saxu internet yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar duñu gën a gore muy Sonko daal duñu gën a gore ginnaaw nag moom li nga xam si ne moom moo ko dal nii lépp daal jeunesse bi rek ñoo ko teg ak sénégalais yi ndax moom su ko neexoon rek mu mel ni yenn politiciens yi nag mu dem toog nag ci ab roqam rek di lekk xaalisam di noos ak njaboot mais loolu lépp fekk ko ci bëgg rek ñëw dimbali sénégalais yi moo tax li ko dal nii lépp moo dal ak kooku moom ki nga xam moo di président Ousmane Sonko moom nag résistance bi woote naka tey ñu ngi nemmeeku naka ay quelques rek manifestation yi ndaw rek yoo xamante ne si nag gars yi ñoo ngi koy amal ginnaaw rek résistance bi nga xam moo di Ousmane Sonko woote na ko mooy nag ci grève de la faim yàlla na ko yàlla yëkkati. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis